baax di la ziar. maa ngi leen nuyu baax di leen ziar baax a baax. di la dalal ci groupe Média Hadara Malikia. jërëjëf alhamdulilah sant yàlla bu baax ci bis bi nga xam ni ñi ma jiitu ñëpp wax nañ ko. di nuyu nag mboolem site internet yëpp. di sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di def ziyaratul istimdaad ci suñu wasila borom xadara bi nga xam ni Seydina Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu la Serigne Babacar Sy waxoon dëgg la. salaamaaleykum. tabaarakallahu tey boo xoolee àdduna bépp ñëw nañu. bu ko defee ndax délégation bi jógee Maroc rek war nañoo wan ni mbir mi léegi depuis fii ci Dakar day nekk loo xam ne ni événement mondial la parce que tariqa Cheikh tariqa bu universel la. macha allah nag ñi ma jiitu wax nañ ko taxawaay bi nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Al Amin am na ko ci lii dafa dégg rek wayu sama turandoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yaa sayidi yaa sayidi yaa sayidi jazaka rabbuka an banil awtaani ndaw yi jamono yi nga xam ne Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ndar képp na leen autour de l' essentiel looloo tax tey tabarakallahu tey Dakar nekk la capitale de la Tijania ci ndigalu éminence al Khalifa a Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour yàlla yàlla guddal fanam yàlla yàlla wéral ko waaye ñi ma jiitu wax nañ ko tey boo demee kër Thierno Mouhamadou Mansour Baro seen i ndaw ñi ngi fi ca Mbuur boo demee ca Daaka ba Medina Gunaas suñu xalifa bi yàlla na ko yàlla yokku wér Seydi Cheikh Ahmed Tijani Ba tabarakallahu njabootam ñi ngi fi boo demee Canaba kazalika waaye boo demee ca al Fayd al Ibrahimi ca Kaolack tabarakallahu ñi ngi fi Mouhamed Fata Sarr nag teel naa comprendre mission bi nga xam ni sëñ Abdoul Aziz Al Amin la zala fi himayati al Aziz teel na koo jox li nga xam ni mooy feuille de route bi ndax boo xoolee organisation bi am na Hadara Tijaniya ñi ngi ko seq ak COSCAS bi nga xam ni mooy comité d' organisation au service di Khalifa Ababacar Sy waaye tey déclaration bi daw yaramu ñëpp mooy bi nga xam ni Papa Sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz directeur université Mame Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu def na ko waaye tey boo xoolee tey lu weex lii ñu sol ñëpp toog te kenn yeesalul njàpp di nga xam ni Mame Seydi El Hadji Malick naxuñu waaye sëñ Abdoul Aziz Al Amin daa dégg wayu magam ju baax ji rek Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum la Serigne Mansour daan wax mooy dëgg tariqa bi du caaxaande fanweeri paanu ndox comme ku ci sangu te setoo dootoo set waaye lu mu sedd boo soree juróom fukki mbubu yow liw bi moom dañ ciy mucc loolu tax nag fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wa simaahu fi husnin wa tazyini 8 mars bi nag exceptionnellement comme ni ngeen ko waxee tombeek journée mondiale de la femme jigéen ñi tey tabarakallahu tey la ñëw fees tel stade bi wane ne tabarakallahu motivation boobu am na xadara gàcce ngaalama waaye félicitation Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Abdoul Aziz Al Amin bi nga xamee ni root na fa ma war a roote ndigal la muy ci Serigne Babacar Sy Mansour wéy juram waaye di nuyu di ziar Serigne Maodo Sy ibnu Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh waaye di nuyu rakam ji Serigne Babacar Abdoul Aziz di ziara Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Serigne Mansour Sy borom daara ji di ziara Serigne Mouhamadou Mansour Sy Jamil ibnu Serigne Mansour Sy ibnu Serigne Moustapha Sy Jamil waaye di nuyu di ziar tabarakallahu Serigne Mansour Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum tabarakallahu ñoom ñëpp dañoo defal procuration seen rakk ji nga xam ne moo leen xaar ca xadara ba jigéen ñi boo xoolee ni amati soxna Umul Kalsoum soxna Kala Mbay boo xoolee Maam Fawade Wele fondation bi nga xam ne soxna Ummu Asiyatu bintu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Al Maktoum waaye bintu soxna Asiyatu Mouhamadou Mansour ñoom ñëpp a ngi fi soxna Ndey Assouci ànd ak ñoom soxna Ayda Mbène ak jigéen ñëpp tabarakallahu ñu taxaw seen i càmm ñi nga xam ni Mouhamadou Fata Sarr mu nekk seen këram lii daal tabarakallahu bu ñu ci jógee jàmmu Sénégal day yokk bu ñu ci jógee cohésion sociale day am waaye bu ñu ci jógee mbooleem ñaan yi nga xam ni jullit yaa ngi koy ñaan pour Sénégal bu dal rawatina ñu jub élection jàmm day am maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di gërëm site internet yëpp subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh liñ tax a jóg mooy ñett yi nga xam ne moom la Cheikh lahu min al awraadi laazimun wa ma laysa bi laazim wima fal laazimu al wirdu kaza al wazifa
wa zikru asri jumuati nadifa mu ne laazim ci tariqa bi booy werd suba ak ngoon saa su léeg-léeg nga dégg sax ki toog ne damay laazim waaye noonu mu jaadoo ki toog suba ne damay laazim noonu la jaadoo yi tamit ki toog di wasifa ne maa ngi laazim wala ki toog di xadara ne maa ngi laazim ndax lu mu ci muy xadara muy wasifa benn bu ci nekk bu ko taalibi bi jógee yu laazimuha ilal mamaati day takkoo ak